Alright, go. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tay tamit benen bes la, benen episode la. Ma ngi nuyu aduna, di nuyu Africa, di nuyu Gambia, di nuyu ñep bayuma kenn. Tay nak benen topic la. Bes bu neka ci on topic am. Tay topic bu ma len indil moy generation bu passé ak generation bi neka ni. Lan moy difference bi ak lutax ma ñëkke ci generation bu ñëkke so gisé mag ñi booba dañ doon o seen xali di leen label gudi su joté ne ku neeka mag bu neeka dafa o moy yaay bi mba papa bi o domam té ko ci boram mu label ko leb yoy nonu yeneen say di ñom ñoko dé crête yeneen say nak diñ ko dé dégg ñom tamit seen mam bi mba seen parents yi ñoo leen do label leb yoy nonu mo nek lo xamanteni day tax xalé bi ragal day tax xalé bi am ci yar parce que comme story seen la waxale story bi ni da nga dem be fi comme bokki bi ak li bi janax bi mba ñu tuddé ko kumba am ndey kumba amu ndey yoy non da ngay sometimes amna lo xamanteni soko naré def so dem bi mag soko naré def da ngay xalaane li dé suma yaay waxon story bi waxon na mako te ki fu mujju won baxut li na suma ko defé fu may mujju man tamit man na nekk mujju bu bon ma ngi fatale ko suma papa bu ma do wax mune tembu nonu comme bu gonna ñew kombu fi man sa ci suma papa dal na ma bu gonna ñew kombu fi papa mune su du ma na ñew kombu because su ñewé kombu dana yaaw moy xalé kombu da yaahani boba même kër sa may nañ ko fi ay kër way ñi ma ko jël ngir papam lu wax because comme sen yaren bi légui time bobu non tamit comme xalé su défé dara ba xalé bi saga ab gan di rom mu dégg xalé bi saga daf koy jël door ko be paré laccé kan fa la déka suñ koy bé ci kër gi mu explainer ko wajur bi tamit dina jiral xale bi dorat ko te dara du ci genn ñettal bi moy ci walu foy ni time bobu non comme xale man si time buma fekke yagul nak waye man na ci jang lu bari comme dañ don def sakul ki sakul def fele sakul ki def fele sakul am ko nek ci digal legui dañ dé xaj ñetti groupe day groupe yoy na dañ dé daw legui ku nek ci digal bi koku moy té su tié bopi kén ak rek da ngay gis né koku dafa def ko join legui ñu nek di tié lu mu nek last passing bu nonu koku si ku mu jugi koku suñ ko tié rek koku moy nekat ci digal ya understand lolu unite bobu non tamit ak unity bo xamanteni mu ngi won ci time bobu nonu ak legui nekut ben te bobo comme like kena su don am problem dafa melni dekk bi yeb am nañ problem kena su don am liguey buñ wara def ñepp dañu tassé ñew bokk ko liguey ko te duñ fayé ko dara generation buñ nekkani right now da ngay gis nit ko xamanteni yar yow ko xamanteni yaay bokk ak mom de ak bay sax sa dom dina def dara nga ñew door ko ma nga ko bayil mu mere la ci soko doore nak musiba la police nga jël because child's right bi ak women's right ak rights yi dañ bari te booba da ngay gis ne comme nit dañ doon wax ne comme affaire goor jigen yi booba waaw ma woon ne amul de waaye bari wut woon comme léegi lutax yarin ba des léegi leg yarin bi comme nit ki da ngay bëgg sa doom bi mu far nak su magé def la lor because dafa dem neka satiakat ba mu dem neka kuy agressé moy be paré mu neka mba kuy loré understand so yoy yep jiko yi mo nekul ben da ngay gis ko xamanteni même school sa téré nañ pour ñuy door xalé understand té time bobu non ñun
suñ man suma time yagul de way suma time comme teacher bi so leti dinañ la door ba nga xamne door nañ la té spelling dana may fatale ko déjà Mr Diop kër jar nga yow time bo non def ñu outal ben yar bo xamanteni comme time stable ak spelling la suñ la suñ mëna la two times one bala ngay wax two féké yar bi ñëw na ci bopam bi su nekké né comme ci walu spelling bi falé ngay da ngay gis ndé la bindal full da nga bind full paper mëna la yobbu ko nga yobbu ko ci ci kër bi nga study nak very hard so ñëpp ci so in the homework bi def la né tek ko falé tégal bëgg bi nga dépa ko nga commencé mëna word par word yay wax word bi ba paré spell ko so jume falé lañ la tek fin la tégué fofu non defa ok na ño xamanteni ñoñu dañ man mune kay len ñoñu ñew ñune ñu mëna di ñoñu ñoo len di bot from class to class class yépp lañ dé won ñu bot len on sam waye sometime dañ dé jël ñu man ni ñu dor jox len yar mune len dor len ñu xamanteni mëna ñu on sam sometime nak dem té nek comme ñu xamanteni comme so démé bé mok jox nañ la homework ba ñu jox la test passo test bi da nga rek lu ta passo ko dinañ la nil down lo ci class bi ya da nga xam sometime ñu o xalé ñu ne len wureul gaay lool da ngay gis ne lool def la yokku jom because time bo non ñun dañ jappone comme suñ ci ci they are our enemies why now we realize that they are our how to call it they are the best teachers for us because they make what we are today so lol motax comme lolou dafa am solo way lolou yeb legui ngor gi def ko gene because da ngay gis legui xale bo xamanteni dafa saga teacher te time bo non xale su fayte teacher ba mu saga teacher teacher si yeb ño de tase ñu le ko te nañ ko le bu ñu xamne le nañ ko may fatale ko ben bis ko xamanteni ben sama ben classmate la won grade 2 koku nonu dafa fayeku suñ ben teacher moy wonne koku jigen la mu fayeku way gis nga def ko regret because du oustaz du principal bi du ñi du ken teachers yi yeb ño taje dasse kero ci office principal ñu le ko anasam buñ ko leye nak mu ñibi même boy bi ci bopam lutam mu don woné lolu comme mom mbokam mu ngi jangal ci school bi waye mbokam ci bopam mo ci bopam bokku na ci ñuko do anasa legi jëlat xalé nga door ko ci school bi mu ñew report la ci yaa police nga jëm dinañ la tej soytuul sa dund bi yow dinañ la ko tej so lolu yeb dañ ko wara xolal bu baaxa ba because generation bi ñun ñu ngi jambat ñu ngi jambat generation bi xalé yaru ñu xalé yaru ñun ñoo tax suñ xalé yaru because ñun su nekké né suñ dom def na lu bon keneen téré ko yow nga gis ci sa bopa be paré nga né ki lu moy def sama dom su amé dom duko dem ba duko def dom yow xolal lo xamanteni luy ñëriñ sa dom ki téré na ko ba dor na ko nga laacé nga xamné diga diga sa dom lu mu def jaaduut ha waye kenn du jël xalé té ko ci mak waye generation bi nekk da nga jël sa dom té ko ci sa ko rak ma nga té ko ci ko magam yoyu nañ ko xolal bu baaxa baax dañu yaax suñ xalé nañ ci suñ jikko yi wa lool la leen amalon tay di leen jërëjëfal bu baaxa baax man la Alassane di leen ñaanal jaamu wër ak wër la sutura yalla boole suñ xol yi yalla jappale waat ñu yarar suñ xalé yi yar bu juk because yar mom nekut ki julli la mbaa ki christian la mbaa ki leneen la yar ñepp ko soxla sa dom su baxé dañu wax naka la sa dañu wax ñepp ko mom waye sa dom su boné dañu wax dañay wax né comme baay gi mbaa yaay gi moko yor waye lu bare bare dañ déwané comme yaay gi mom mo jiko yaay bi la jël ana sam so ñeneen ni non lañ di wax waye fekke demo non man dama ko japp dom su boné ñepp la bonal because su moy lor dana lor wajur
dina lor ñu nekk ci biti because su démé ray kenen ñepp la lor su démé jam kenen ñepp la lor su démé sacha kenen ñepp la lor su démé xex ak kenen ñepp la lor kon nak nañ defara suñu jikko yi nañ defara suñu jikko yi xalé yi ñun ñoo leen wara yar man sa ci la bokku ñun wara yar ci la bokku waye nañ defara jikko yi bu baaxa baax dal inshallah jeere ngeen.